Allô? Bonjour mon amour. Moi aussi tu me manques. Nam naa la de. Actrice la woon, devenue une légende dans la série sénégalaise, dem ba nekk kenn dootul présenté ci Sénégal, voire même ci àddina bi, devenue une icône irremplaçable dans le cinéma. kooku mooy Halima Gadji. dinaa la won lan mooy jeex na. Adieu. Halimatu Gadji mi ngi ñuy tàggu pour de bon. Je vais vous raconter mon histoire en entier. Dès le début. L'histoire de Halima Gadji. Gis ngeen àdduna jarul daw bay daanu dëgg njëkk te dëggee mujj. Retrouvez l'histoire de Halima Gadji ce samedi à 20h30 sur YouTube Karma TV.